Sénégal léegi am na Kanye West ak Bianca muy Ngaaka Blindé ak Fatel ci benn événement bu doon am 2STV muy gala des étoiles artistes yu bëri jaar nañ fa couple bi nag di Ngaaka Blindé ak Fatel seen tenue bi nga xamante ni sol nañ ko rawatina Ngaaka Blindé muy masque bi nga xamante ni fa bleu perlé soo xoolee ñu bëri ci réaction yi dañ ni Sénégal am na Kanye West ak Bianca mi nga xamante ni moo nekkoon partenaire u Kanye West instant bi ñoom ñaar dañoo séparé wu. mais nag je pense que Ngaaka Blindé du def loo Fatel comme ni Kanye West doon def loo Bianca. Kanye West wax na ni Bianca sama jaam la lu ma bëgg ci moom rek laay def ba benn moment parents Bianca ñoom doon nañ def réaction ci maanaam Kanye West nu mu doon jëlee seen doom ji doon ko exposé daan ko def loo àllum neen di n'importe mu metti woon loon lool mais Kanye West moom mu ni tant que mu ngi ak moom lu mu ko bëgg a defloo daf ko koy defloo mais finalement ñoom ñaar échange yi dañoo nekk ci rupture te yaakaar naa ni Ngaaka Blindé moom du àgg foofu peut-être lii donc style la rek bu mu fil pour def ko mais en tout cas toile yi moom bëri na critique lool ndax nee nañ Ngaaka dafa complexé pourquoi muy solo lii te waroon mën a solu tenu africain ak yooyu mais xëy na lu mu fil la ci parmi ñi nga xamante ni ñoo jaar foofu noonu ci gala des étoiles mu doon am 2STV moom moo ci gën a lekk coow ak masque bi nga xamante ni sol na ko gars yi di ko comparé ak Kanye West ak partenaire am boobu ñuy wax Bianca.